alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ci ndigalu xalifa bi Mawlana Seydi Ali Haydara At-Tijaani hafidahullah wa raa mu ngi nuyu mbooloo mi yëpp di leen yëgal di leen woo di leen fàttali ci xadara bi nga xam ne ñu ngi ko baaxoo di amal at bu nekk ci ñaareelu ajjuma ci weeru koor fii ci Pikine ren nag jàpp nañ ko mu ngi war a tombeek ajjuma 14 mars 2025 fii ci Pikine tali bu bees Zawiya Mawlana Seydi Sirif Mamadul Habib radiyallahu anhu nag xalifa bi mu ngi ciy woo ñëpp di soññu ñëpp nañ ko teewee mboolem jullit yi mboolem taalibe yi mboolem muqaddam yeeg imam yeeg ñëpp mu ngi leen ci woo rawatina waa Pikine na ko ñëpp teewee ndax képp ku ko teewee rek na ci amee njëriñ bu bëree bëri programme rek ni la tëddee bu ñu julee juma ba noppi 3h0 muy 15h pile nañ tàmbali programme yi ci waxtaan yeeg orientation yeeg ci ay ustaas yu mag a mag bu ñu demee ba 17h15 muy 5h15 xalifa bi dina ñëw ànd ak ñoon julli takkusaan bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi ñu jébbal kàddu gi Mouhamed Fattah Sarr buñ ci noppee xalifa bi joxe kàddoom incha allah buñ ci noppee ñu daal di def wadifa ginnaaw loolu ñu def xadaratul jumaa ginnaaw loolu nag ñu séddale teranga yi incha allah ñu daal di ndogu mu ñaanal ñu incha allah ñëpp tàllal loxo yi mu ñaanal leen kon nag na ko ñëpp teewee ñëpp teel a ñëw képp ku bëgg a am place na teel a ñëw incha allah yàlla na njàll ma ñu fekk ko jàmm bi jaahi rasulillahi wa ashabi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh